ma fi lu ma koy bañee ñu ñëpp ay morom lañ. bii làmb boole dañu bëri quoi. d'accord mais làmb boole na leen léegi wala boole. làmb rek man déglu ma samay isab daal laay déglu quoi. kuñ ma nee diw la rek kooku la quoi. Jinne làmb boole na la ak Siteu bu Anta. làmb man làmb boole na ma ak ñëpp. mais dafa fekk ne tontu du forox quoi. Siteu bu Anta. moom jàmbaar la ndaanaan la. dëgg la waaw man gis naa ko bu baax. te moom li muy def dama ko bëgg. waaw moom day dox ngeen daje. mais maanaam moom dafa wax man ma wax. ñu ne ko Jinne bu ndaw mu ne ma defoo fi dara. ñaata combat nga bëri ma wax ko sama combat moom defoo dara. ba fekk na bëri woo ak Fils de BM. bëri gu ma ak Fils de BM. waaw mais looloo tax parfois. bëri ba si kanam. waaw. yow tey laaj nga ko. nee na làmb yëpp làmb la. waaw te Jinne bu ndaw mënu ma ko bañ ci dara. waaw te loolu tëdd dina la mayu ma ko dama ko joob. waaw dama ko joob. d'accord làmb nag xam nga man bañu ma kenn. ku ñëw ñu bëre dañuy bëre. d'accord waaw ku ma làmb boole rek damay bëre ak yow. da ngay bëri yow. dëgg la. Dame Junior da nga bëri moom. Dame Junior. waaw waaye Dame Junior man ak moom ñoo ko séq. lu loolu. Dame Junior. man ak moom ñoo ko séq. xanaa nga woon Kër Masar laay. supporter yi. mais nag bu leen ak fi yàq. Fatma Dia déglu ma ñëw. Dame moom mooy déglu nga déglu ma. supporter yi. ñoo ko àndee. wallaay mais man ak Dame. ñoo ko séq. si lépp. saa Dame moo yor sama weccet man Dame. wallaay rek tàgg ko. waaw merci. merci Jinne mu ndaw xoolal Dame bu comme. ñoo ko bokk foofu noonu ñoo ko bokk. Jinne moom mooy loolu. kii sama lamb man ak moom. man Kër Masar mooy loolu. xam nga rek ay taaru misel yeeg gaay yëpp sama bëroo lañ. Dame Junior mooy loolu. man ak moom. supporters yi ñoo ko àndee dëkkuwaay yi ñoo ko àndee. bëgg naa loolu mais man ak moom. Dame ñoo ko mi séq man ak moom kese. waaw dañ Dame koy gérer boole na mu leen jeex ngeen gém ko benn yoon. mu jeex. waaw booy moom xam nga rek. waaw man mooy loolu. mais Dame daa mel ni yow samay bëroo lañ. Dame daa mel ni waa nag. Thérèse waa Denba waa Boune. waaw xam nga Dame daa mel ni combat bi daa mel ni bëggoo ko de. non xam nga rek affaire bi moom mooy loolu. da ngeen a séq géejawaay. waaw séq Kër Jinne moom Masar. mooy loolu waaw xam nga rek. ndeysaan. sëñ Fallou xëñ na waa nañ bàyyi ba ilaa yow mi diin. mais saa yi nii mooy mais nag mais bul yàq combat bu neex nag Dame Junior non man instant yi man ak yeneen gars yi ñooy combat gars yi moom waaw. saa waay garaawul ba am batale ko ak saa waay rek mooy loolu ñu rungu ko ñoom ñaar. waaw yow Fatma Dia. sa waay la. waaw Dame Junior nee naa la yow dañoo bokk lu mënta séddoo Kër Masar Géejawaay. waaw mais man yow yaa yor samay million yow man maa lay defal nga defal ma parce que yow nee nga Caam Babel Demba Caam ngay wuyoo. waaw teraanga nga xam. bala mooy sa waaw man bete laa quoi. dama laa bëgg a teral. waaw supporters yi ñoo ko àndee mais yow naa la teral. nga teral ma ba pare. ñoo ànd si lépp nag mais lamb moom gaañ. man ak Dame Junior ñoo ko àndee nañ bëree rek tàggali ko. mais Dame Dame jàppoon nañ du bëri Jinne mu ndaw de. garaawul man ruux naa loolu quoi. non waaw bu ruux loolu waaye. mais Dame daa mel ni bëgg combat boobu de. bës naa frein foofu quoi. bëgg nga feree ah. bu wax loolu waaye. mais Dame. ma ne ko ay mbir. mais Dame ci côté lamb ñu gis ni kon li mu wax rek phénomène nga. mais fan yi sa combat ak kii bi da nga indiwoon benn kii quoi benn slogan. karal dëkk bi. loolu slogan boobu lan la woon. waaw am làmb rek di ko neexal ba mu neex. mais ñun géejawaay lañ dëkk xanaa déggoo ma. ay indala xaatee lañ. maanaam man te duma di baaba yi le góor dama daan nekk digg géej ci biir gaal. looloo gën a metti yii nga may wax. waa sama bakkan chaque jour di nekk ci xottu gerte man am na yoo xam ne nii dawuma ko. nee naa la xale yi ma topp di jooy laa bëgg a sagal. d'accord ren 4 combats arène laa def 3 victoires benn défaite. mooy sant yàlla bu baax. nee naa la dama doon def bac mooy loolu noonu. yaa ngi dégg. man waaw xam nga rek fii nii du sam place quoi man dama ko gujum fu nekk. maa bëgg yéeg si kaw. am teraanga yi sama morom am man. looloo ma tax a jóg instant yi. sa combat ak Siteu bu Ngor combat la. bërëb yooyu noonu ay man baay bu ma wax ñooñu man gaan yaa ngi dégg man booy yi nga may wax nii du man ak ñoom waaw du man ak booy yooyu noonu quoi. mais Dame kon loo bëgg nag. instant yi nii ma wax la. waaw su may bëreel Tafa Mbër laay bëreel. Tafa Mbër. wala Liss Ndiago. ñaar ñooñu laay bëreel. bëreewuma ak benn booy fii nii mooy loolu noonu wóor na yàlla ndax ay mbir quoi. waaw damaa war a am lu ma jàpp si làmb man damaa sonn si làmb. d'accord 13 combats arène la am laa la wax. 13 combats arène.
waaw du ay caaxaan dama ko rungu fu nekk gujum kook samay moroom xeex ko ba egsi fii man maay seul mbër boo xam ne nii dooni carrière daam kii moo si jàpp lu dul samay xarit yaa ngi dégg ñun amuñu borom million bu ñuy jàppale amuñu borom milliard ay résistance laa am sama ginnaaw yaa ngi dégg ay targalees ñoo xam ne dereeta leen yëngal waaw maa ngi nuyu ku si mel ni ñoom Tafa Seck diaspora bi waaw sama gaay yi fa nekk ñoom Allah yaa ngi dégg ñoom ñaaxul Sarr ñoom Aziz Mbaye yenn gaay yi nekk diaspora bi yëpp daal yaa ngi dégg su ma ñëwee fii di nuyu góor yombul tisi yaa ngi dégg borom marché bees yaa ngi dégg taalibe sëñ Babacar yaa ngi dégg daf may dimbali bu baax di ñëw si ñoom Demba Balde yaa ngi dégg sama xarit yi may àndal ñooñu aw ma seen fay nu ma mel tey samay xarit la yaa ngi dégg maanaam dañoo fekk fu mu lëndëmee ñu jàppale ma ci ba mu ñëw ci leer gi yaa ngi dégg nee naa la fu ne laa ko gujum laa la wax ndax samay xarit ñoo tax ma bàyyi lépp bëgg a doon dara ci làmb ak xale yi ma topp di jooy sama combat bii nii waaw ku si mel ni ñoom Elimane ñoom waaw ñoom Ahmed Diba ñoom Joof yor sama gaay yooyu noonu ñoom Modou Ginaar ngaa ngi dégg ñoom Nicolas gaay yor sama social dañ see jàpp gaayan yoo xam ne dañuy génne seen xaalis di def yaa ngi dégg te duñ ma laaj dërëm yaa ngi dégg di nuyu samay mbokk bu baax yaa ngi dégg di nuyu bala may sa yëpp ndax niñ ci jàppee yaa ngi dégg di nuyu waa Tilène su ma nee waa Tilène damay jël nuyoo bi jox ko teg ko sama loxo Papa Matar ñoom Pa Ablaye ak ñoom Cheikh Mbacke yëpp ñu ngi fa yaa ngi dégg bala may sa yëpp a jóg génne seen xaalis jàppale ma si làmb jii nii yaa ngi dégg man instant nii bëreelatuma ay kii quoi man drapeau laay bëreel ak xeet boo xam ni dama see bokk man foofu la toll instant nii ci làmb nekkatuma fii sax di rat bu bëri wala benn affaire yaa ngi dégg man géejawaay la kër gu mag nekk mais sama kër maam Mbooy boo ñëwee ba buun teen ba boo duggee 13 rek waaw foofu la gaale maam Mbooy bi nekk yaa ngi dégg waaw gaa yooyu noonu yëpp dañoo génn combat bi dooleel ma buun bi yëpp yaa ngi dégg 13 di nuyu ñëpp di nuyu su ma ñëwee ba foofu nuyu fa Mario Mbaye day génn xaalisam di ma jox waa groupe espace bi daal ñoom Moussa ñoom Lamine samay rax aw ma seen fay daal. d'accord dinañ ñëw waaw noonu la demee. c'est fan yi Fass neex na de ndax sa doom day daal na de. waaw ñu koy félicité bu baax a baax. waaw ñu koy félicité bu baax a baax rek wala moom jàmbaar la quoi waaw. jàpp xamoon nga ni combat bi nii lay demee. xamoon naa ko kay. micro xamoon naa ko bu baax. dëgg yàlla gëmul mosuma toog di xalaat Liss Ndiago ni daan Ada Fass. waaw ndax lamb yëpp ñoo ko pare contact ko quoi. waaw. si waa gis naa. waaw xam naa ne man Liss ëpp ma kattan. xam naa ne mënu ko daan wax ji coow moo doon bëri rek. bettu ma quoi. d'accord mais Ada daan na Liss coow li bëri mu ne roi des arènes lay tàllal la ko léegi xam naa nag danga daan na ko moo du jox sens mais coow li bëri na kañ dafa teel. waaw mais teelul Ada koo xool xam ne ay champion la daan ay ndaanaan la daan. dafa ay preuve mbay si tey jii grand frère yooyu ñoo mën a may chance gars yi waaw ñu yëg comme tey de prouvé na kay ba làmb xam ko te tey. lu làmb soxla mu ngi koy def muy people mu ngi koy andi waaw kon tey jot na gars yi may ko sax ay Modou Lo wala Balla Gaye